dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen. bul fàtte abonné tàngalaal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am. ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf. li ko suñu Abdoulaye waxee loolu la yoon wi ñu jël mooy yoon woo xam ne bëgg sa réew bëgg sa bëgg der bi nga ko bëgg askan bi nga ko looloo tax ñu ne ñu tant que yéen a ngi wax France dara doo leen faru loolu la ñu yàgg wax li tax ngeen di attaqué tubaab bi li tax ngeen naan France nangam li tax ngeen naan États-Unis léegi tant que ngeen koy wax doo leen faru ñu ne leen tant que ñi ngi koy mën a wax dañ koy wax suñu warul faru ñu bañ a faru ndax faru ci li nga gëm moo gën faru ci de keneen di gëm ndax ëllëg dana ko nangu noot ña nga àndal loolu mooy combat bi ñu àndal ak Cheikh moom bu taxaw ci kër gu nekk yàlla may ko aussi su dugg loolu da ciy am solo loolu moo tax kàddu yi kàddu cant lay doon di wax ni fi ñu teew tey de am na signification bu rëy ci li ñu nekk ndax li ñu nekk mooy dañoo jugoon gis rek ne danañ def lu mel nii dox ci dox boobu li ñu waxoon nag mooy Pastef boobu yaakaar na ci tànk jant ko suuf si nga xam ni moo fi nekk ñëpp képp ku ci dox sëñ bi garanti yu ne leen ba nga jëm dafa yegg wax na ko waxal ba pare jënge ko kon ci loolu rek lañ topp ci feneen bu ñuy wër li ñuy jéem a féetale feneen ak feneen suñu doxee nga xool ci li ñu bokk ak li ñu bokk li nga xam ne ñu ngi ci yoon bi lañ nekk te nag ñaan nañ yàlla ëllëg lépp lu der bu ñu manqué woon lépp loo xam ne xëy na suufale nañ wala lépp loo xam ne yaakaaroon nañ suñu yëre yu oyof yi ñun Baye Fall yi ak suñu woy yëre yu oyof yi ak suñu sëriñ yi ñu àndal danañ ci yox wala ñu xalaat ci lenn loo tax duñu yegg yaakaaruma ko ndax xam naa ne dañuy xaar danañ xam ne ñu ngi ci yoon bi ñu bëgg ngeen ñaanal sëñ Coro ngeen ñaanal ko baax a baax fañ ko yabal taxawaay ba yàgg na am ñu ko taxaw mais moom taxawaay bu wuuteeg bépp gàccaat bépp xeet taxawaay boo xam ne keneen taxawoon na ko. dëgg la su ma waxee nit ñi ñëpp xam nañ ci may waxee. ñun ñu koy na borom xel te danañ ko jàppale danañ taxaw ci wetam ndax yàlla bu war nañ def mission bi ñu ànd war ko jëm incha allah buñ ko yeggee lépp loo xam ne ñu ngi ko doon xalaat ci yoonu Baye Fall wala ci yoonu Mouride incha allah danañ ko teral ba képp ku amoon beneen xalaat mu génn ci sa bopp ndax taxawaay boobu. lépp lu ñaanal dëgëraay boobu ñu ñaanal ne képp ku dul Baye Fall xëy na mën ngaa jëf waaye mënoo jëf lu Baye Fall di jëf aussi mën ngaa jëf waaye jëf lu ñu toll dana jëf ndax dogukaay tax ak la ngay xaar ndax suñu Tuubaa ak Maam Cheikh bu ñu fees sa xol dara xajal ci donc amatoo dara la soxla ñun matal nañ la ko dëgg la sant di gërëm délégation bi ñu ànd yëpp tey Ousmane dafa waxoon ne ñëpp ñëpp la wax fu waay nekk rek foo jógee wala fu waay bu nekk waaye jógee na ñëw yegg si taxaw ci bis bi ndax bis bi dafa am solo dafa mel ne yoon bay yabal na bi ñuy tàmbali ko ma dem Italie ñu ko wax ak benn sant ci laa dajal benn sant benn sant te mu fàttali benn professeur bu ñu newoon spectacle économique daal benn collègue bu noonu la defal chaque ñu toog ko di wax nan la ñuy mën a fexee ba suqali Afrique xam bu ndee ba ñu ñu xalaat ñu dimbalee ak yoon ñun ñu toog di xool moom bi ñu wax àggal bi ñu jógee dane man day dinaa leen tontu waaye dama bëgg ngeen xam ne li ma leen tontu ba léegi te yéen a ma jàngal waaye nag li ngeen ma jàngal ci laa leen tontu ndax dañoo xam ne suñu avenir il faut ñu am ñett il faut ñu bëgg seen réew il faut ñu nekk ay patriotes il faut ñu nekk ay travailleurs wér maanaam ñett yi am nañu il faut ñu am liggéey parce que nit bu amul liggéey pour jóg topp ci moom nga xam ne bu leen tey li ngeen nar a añee jox leen ma ko ma def ko fee ñu bàyyi ko ba fee mu ne loolu nag ci murid doog laa gën ndax fi mu doon nee na ki fi nekkal Sëñ Tuubaa bu woote woon 3 millions de personnes danañ ci te kenn ku nekk yaay paasal kenn ku nekk bu ñu ñëwee yaay wutal toog añ kenn ku nekk la nga defee ci sa poche bu la laajee nga jox ko te doo ko laaj ku koy mu ne kon am nañ liggéey mu ne ay jàmbaar lañu nangu nañoo liggéey boo demee ci biir réew ma kenn ëpp leen boo demee ci bitim kenn ëpp leen boo demee ci li ñuy wax maanaam ñi tax ci benn ambulance yi xeet yi ci benn yooyu ñu wax kenn gën leen kenn ëpp leen kon ay liggéeykat
ñu bëgg seen réew mi ndax lu am seen réew lañ koy jël daal ne kii ngeen nga xam ne moo fi nekkal dañ dugal bu leen woowa ñoom ñëpp bala ñu kii ñu nekk seen avion yi yëpp du ko yàlla du am kon ñett yi bu fekkoon ne lu nga def ko ànd ak ñu ko def bu ñu ko defee léegi réew ndax ma saa ko wax te ñu nee naa fi mu toll yàlla dogal man président boo xam ne bu ne woon benn murid bu ne na ma jox ko danaa la ci defal ci benn société boo xam ne boo fekkee ba dañaale dépense ba waaye nag loolu gëm ko ak bëgg ko xam ne li muy wax bi gën moo tax ma kon nag yéen du xam ne boo demoon fi mu toll nii président mbir boo xam ne da nga ubbi naa benn tool damaa bëgg ñu benn société sànq yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir ku ci mën 2 millions na ko ku ci mënul na ko ñaxal wallaahi laa déglu waay ay milliards lay wax. jërëjëf xam naa ciy tënk rek li ma ciy wax mooy. li xew fii Mbacke Bari ak diggante Mbacke Bari ak Jeewal bu fa nekkoon benn message boo xam ne moo waroon mooy tànk bi ñu njëkk a jéego pour libérer ak nit ñu nit ci tànk boobu la ñu def moo waral suñu teewaay bi ñaanal leen bu baax sëñ Abdou moom dama ne ñu ko dénk si ñun yëpp sëñ Cheikh Thioro dama ko ñu ñaanal ñu ko moom taxawaay ndax tànk yi ñu bëgg a jox bu ñu jógee fii ci waaj a dugg ci assemblée bu bees boo xam ne ña ngi koy doog a yegg ña ngi koy doog am nombre ba ñu am dañoo jëm ci libéré Afrique dañoo jëm ci libéré beneen te yàlla nañu ko yàlla defal. jërëjëf sëñ Aliou dañuy jox signal Malick mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu communication parti ñëpp a départ waaye ñi ñett ñooy bor bu ko jërëjëf dañuy jël kàddu gi jox ko monsieur El Malick Ndiaye waaye balaa loolu sëñ Aliou ni nga daanelee sa kàddu ci sëñ Abdou mii mooy dëgg patriote yi ñaan nag le président Ousmane Sonko am nañu kilifa bu ko mat muy Serigne Abdou mii toog waaw kii qualité yi nekk ci moom yi nga xam ne kuy patriote xam nga ko ci moom nangu muy sa kilifa yàgg na ci moom lool sëñ Abdou kenn mosu koo dégg ci looy dégg ne acam lu mu am delloo na ko ci nit ñaa ngay bokkam ak nitam itam jaral na ko lu ne position bii mu am ak nii yàlla def kilifa gi nga xam ne àddina bépp wala Afrique yëpp wala réew bi yëpp moom la ñu am ci moom yaakaar mu sukk ci ay tànkam jox ko boppam am na ñu doon bu xamul seen bopp ci wax na leen waaye sëñ Abdou lu baax oyof képp ku xewle nii lay yendoo ci yow nii mu yendoo ci Cheikh Thioro bu dee El Malick noonu bu fekkee sëñ Foray si noonu bu dee sëñ seen noonu ku mën a doon sëñ Abdou fa lay yendu ba ngoon kon nag kilifa bu baax ku koy wut wéeruwaay wut nit ku baax loolu la yëg sëñ Abdou moom nga ko jàpp te jàpp naa ni teewaayam bii tey moo dàqal sëñ Thioro mii bu gisoon ñëpp te gisul sëñ Abdou gis bi du mel ci moom nen waaye bu gisul woon kenn te gis sëñ Abdou mel na ni ñëpp ñu kon nag Mbacke yàlla taxawaay bi yàgg sëñ El Malick mu jox la kàddu bi bu ko defee nga indi ay kàddu jëmale ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Cheikh At te du ngeen seqal lu tax nga war a mën a waaye la ngeen seq nag ci moom mi la bàyyi foofu kon sëñ El Malick kàddu ba ñu déglu. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu jéggalu ci kàddu yi ndax Aliou Bey waxee daanaka waxal na parti bi yëpp waaye ginnaaw bi ñu nuyoo suñu wayjur yi dañuy nuyu bu baax a baax sëñ Abdou suñu sëriñ suñu papa nga xam ni bu amee benn moo bu koy qualifié mooy oyof ndax boo ñu fekkee xëy na ci yenn barab doo xalaat ne sax ab sëriñ mooy wax keroog nee naa moom xam naa ne dañ lay mujjee dénk rek relation extérieure chargé de la diaspora parce que liggéey ba mu cay def ñun mënuñu ko loolu yëpp nag mooy xëy na bu ñu ko amul woon ci suñu wet dinañ ci muranke lool ndax nag am na lu bëree bëri lu ñuy fam ak lu ñuy indi may nuyu sama frère di sama mbokk moom du jiital parti bi du jiital leneen moom mbokk ji lay jiital ndax nag ñoo bokk suñu jolof ndax Mbacke Bari gii ci jolof la bokk mun ma dëkk Daara Jolof di doo fa màggee fa yaroo fa lépp lu may def ci wàllum politique tamit fii laa koy defee yaakaar naa bii mooy sama ñetteel xaw ma ñeenteel yoon ma fi ñëw bu dul dara tamit ñu bokkaat ci Afe Jolof ba ci Maam Maaram kon nag suñu mbokk la man damay wax ne rek nañ ko ñaanal bu baax a baax
ndax man am naa yaqin ni mën na nekk doomu soxna bi njëkk a nekk président de la République ndax ma def ci xam-xam ci defaru ci fasaaxa ci xel mu ubbeeku loolu laa koy wax tout le temps moo ma dàq communication bi ma yore man xam naa loolu ndax li mu réussir ci Touba ak ñi mu ko àndal stratège dëgg moo ko mën a di am école loolu nag day wone moom ni mu mel tey am naa yaakaar ne Touba dina sentir ne am na député bu mat député incha allah may nuyu tamit nag ñi ma àndal ci parti bi fi ci jiital ki nga xam ne daanaka ñu ñëpp moo ñu dalal ci parti bi nii Matar Sène ak mboolem ñi mu àndal président Ousmane Sonko bi ma ko waxee ne ko dinaa dem ci Màggalu Mbàkke Bari mu ne ma dinaa xool ñeneen ñi nga xam ne dinañ mën a dem comme man Ziguinchor la may fekk waaye fexe leen ba dem di wax ni encore une fois ku wax ne yoonu murit dafa maanaam ci li Sëñ Tuubaa doon dox yooyu dafa niroog Pastef commencé ko ca tur wa yaakaar naa ne loolu Sénégal ñëpp xam na ko ndax Sëñ Tuubaa souveraineté la doon xeex der bu ñuul la doon xeex der bu ñuul am raaya te yaakaar naa ne réussir na ko waaye tamit li ñu wax mënal sa bopp moom sa bopp maanaam ci defar nit ñi ci yar leen ci li nga xam ne mooy suñu cosaan waaye ci liggéey ak yu ni mel loolu moo tax président Ousmane Sonko nekkul kase wala cofeel bi mu am ci yoon wi moo ko tax a jonjoog waa Touba mais dañu mës a dem ca jam ci njëkk bi ñuy commencé di ñëw Touba ñu dalal ñu ci résidence ñu def suñu activité yëpp ba guddi gi ñu reer ba toog noonu di waxtaan bu jekki ne le modèle économique mouride est extraordinaire c'est-à-dire que li ñu woote ci Pastef moo méngoog modèle économique mouride bi nga xam ne ñun jàpp nañ ne loolu moo mën a développer réew mooy ni ñu fexee ba am ay champions nationaux ni ñu fexee ba nga xam ne daanaka ñi ëpp doole tey ci réew mi te doon ay sénégalais ay doomi daara lañu waaye du suñu classe bi nga xam ne dañoo jàngee ci école tubaab bi loolu ñuy wax école supérieure parce que dañoo gëm école tubaab bi mënuñoo former li nga xam ne moo mën a defar suñu réew mooy dañu war a soppi njàng bi dañ ci war a dugal lay suñu gislaay ci cosaan ak aada waaye ak ci diine jàngal ñu ñi nga xam ne ñooy tax ñuy fier waaye bu ñuy jàngal ay héros France ak yeneen réew yi suñu doom màggaale ko ñoom dañuy jàpp ne ñooñu rek seen maam def dara te ñun nag dañoo bëgg ñu jàpp ne ñun la suñuy maam def dara ñun waa Sénégal moo tax loolu dafa méngoog lool li nga xam ne ñun moom la ñu dox te dañuy am saa su nekk mbégte ci teew ci xew yu mel nii rawatina nag fii bi ñu ñëwee ñu wax ñu li fi xew yëpp ak li fi sëñ bi jaaree ni mu demee niñ ko waajalee ñu visité dugg ci néeg ba ñi ñaanal ñu gis ñoom seen cheikh bi joreel ñëpp ñu xam ne nag fii day ndekete moo war a nekk na premier màggal ci liñ ma expliqué lépp fii moo war a nekk premier màggal loolu nag encore une fois dañu am mbégte saa su nekk teew fi ak lu mu xat-xat-xat mënul ñàkk la di wax ne daal encore une fois ñaanalal leen ñu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax a baax a baax yàlla lafal ko cat ndax bu ko lafalee cat moom fiñ koy séentu te bëgg ko fa gis dina fa yegg incha allah rabbi jërëjëf. jërëjëf El Baye ñoo ngi lay sant te di la gërëm kàddu yi rafet na lool wax naa sànq. ay kàddu yi yëpp li muy bëri rek kàddu yi sax am mbégte bu yaatu yaatu ci bis bi ndax yàlla dogal ñun bis yi li muy bëri amul ci suñu bis bi kon képp koo xam ne fekk nañu fi ñun ñu ngi lay seetlu ñu si fay dañuy wax yàlla ne am mu fay bàcc si Tuubaa di indi ay kàddu yu seere suñu wajur bu am yi kàddu Fatou Ba li mu yaatu yaatu li ko ñu bëri ba jox nañ digal bi ko war a def ndax liñ ci mën a sori bu ñu ko tere woon fay waaye dama ci ñaari seet comme ni ko biir bi waxee bi yàlla dogal ne Cheikh Aliou Bey bi ñëw ko ak Yankhoba Sow ak biir bu man doon biñ ñibbee su tasan rek parrainage bi door a ñëw ñuy tàmbale parrainage bi Sali Wade ñëw ma
jël carte d'identité dafa bëgg a pare nga Ousmane Sonko benn baat la ma baat boobu ba léegi day dikk sama xel baat boobu pare na la Ousmane Sonko ba rek ëllëg ci nga bàyyiwaat baat boobu day dikk sama xel tout le temps loolu it muy lu ma marqué woon ci jamono jooju day dikkaat sama xel daal événement mars yi bi mbir mi coow li bëree lool bi xëyee suba lenn ma ñu wax lan ngay def fii xanaa ki ngay ànd ko ay jafe-jafe moo tax kenn bi muy sol sama yére bi damaa jaawal caay ji moom sax jënd caay suuf mel Dakar ba ma bàyyi ci biir ne waaye loolu lépp dañ ko sant yàlla di wax comme ni ma ko waxee bu président Sonko jeexee parti bi jeex lépp jeex man damay faral di wax suñu adduna xaw ma nu ma koy def suñu adduna man xaw ma nu ma koy def ndax man damay wax fépp laa koy wax man ni ma def man maa jom ndax man dara mooy ko mu def man loolu am samay at sama xam-xam sama dara kon nag mu jëlee féetewoo bu àdduna xam ne féetewoo la kooku damay di sant yàlla bu baax di ci sant ak seen bopp di ko ci sant moom bu baax a baax ndax comme ni ko xale bi ñu waxee parce que famille te lii rek da koy firndeel ndax Ousmane su war nañ war na parce que ñett fondement bi tool naan yooyu yëpp bu koy def man jàpp naa ne am na fu ma teg fu ma teg tamit jàpp naa ne fi la def parti yëpp ndax man moo faral di wax nday ji seex la jaaxaan naa leen tuuti ñun yàlla dañu andi ñu am seen parti moo xamante am président parti moo xamante maanaam du farfar ci politique am njabootu politique kenn mu am xam-xam Ousmane Sonko farfar loolu nag mu manqué woon ci parti yëpp boo gisee ñu bëri bëri seex loolu politique leader bu mel Ousmane Sonko moom moo fi manqué woon kon bu ñu ko yàlla déggee ñu am bis bu mel nii comme ni ko Elmane wax ndax bis bi bis la am solo ci yoon bi maanaam màggalu leen seen Cheikh Thioro màggalu leen seen Cheikh bis bi bisu Serigne Touba la ndax ñi ngi màggal bis bi Serigne Touba jógee fii dem ci géej ndax bis bi tey bu amuloon màggal Touba du am Touba la Serigne Touba bi muy jógee fii bu fekkoon ne dellusi lii nga gis ba xew lépp lu xew kon dëkk bi dëkk la boo xamante ni murid yi war nañ ko gën a mën a bàyyi xel war nañ ko gën a mën a jox importance bi nga war a jox loolu nag dama koy wax sama kanam kilifa yi ndax buñ ne Serigne Touba ñetti dëkk la am mooy ñetti dëkk la sancal boppam bi si njëkk mooy Darou Salaam bi ci topp mooy Touba bi ci topp mooy Mbacke Bari bu ñu nee ñetteel dëkk muy Mbacke bi mu sañcee Mbacke Bari ba ni mu fi jiwaat xamoon nañ beneen dëkk mu sañcaat ndax la ci des lépp ci loxo tubaab bi la ko nekk dëkk boo dégg ci àdduna rek Sëñ Touba dafa joxe ndigal ñu sañ ko mais dëkk bii la sant ci coobare bopp bii moo sant borom daal ñu boral ma ñu ko wax ñu fekk kon dëkk bi dëkk bu am solo patrimoine ak Sénégal patrimoine moom lañ xam histoire tamit dëkk boo xam ne kenn ñeent fukki at Cheikh Mamadou Fadel ñëw dekki la ñëw teg suñu maam damay faral di wax ne comme ni ko Ousmane waxee woon ci émission Pape Alé Niang man dinaa ko waxaat nii maanaam booy dégg Cheikh Thioro mën na laa xaw a jaaxal waaye boo xamee fi mu bokk di nga xam ne dañu xëy na wax wala ragal mënu ko def élevage yi ñu mën a moom ñu wax ay maam te xëy na ndomba tànk am nañu xaw a jaaxal waaye man mënu maa jaaxal ndax samay maam démb bëgg dem ñoo yore woon ndombay tànk Sénégal yi kon ñun mënu ko tax a bew mënu ko tax a soppi lenn rek moo ñu tax a soppi mooy génn Sénégal ci coono yi mu nekk te liñ ci gën a poussé mooy suñu waajur bu baax yi ak sëñ bi baax man damay fàttali wax sëñ bi ma koy ñaanal mooy suñu borom yàggal ko def ànd ndax président Ousmane Sonko ko yaakaar ci moom yaakaar bu yaatoo yaatu sax sëñ bi bëgg Ousmane sëñ bi moom dañ ñëpp dañ ko ko toolee sax maanaam boo gisee boo ko gis sëñ bi bëgg la sëñ bi gis Ousmane boo ko gisee da nga xam ne kii mbégte santé ci bopp Ousmane dafa tasaare kan la ko kon ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Ousmane ñun amuñ sa fay man loolu maa ngi wax ci turu patriote yëpp dañ lay ñaanal nga yàgg ci wér lool ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam Sëñ Touba liggéeyal ko sa maam borom dal su borom may la kàttan bala mot yëpp ndax feer tamit coon mu képp feer tamit Sénégal yëpp ndax ñun dañu dugg ci parti bi ñaar demee ñoom mooy li ñu xeebe Serigne Touba ñu ba ñoo xeebe maanaam boo duggee ci biir ba ñëpp xam ne te nga dem wanteer sa tool loolu dañ ko mos a compte te moo tax mosuñu bëgg a def politique moo tax c'est la première fois ñu def politique Ousmane Sonko biñ ci duggee dañoo waatu ci jàmm ne buñ ko bàyyi politique bi mën naa ko fépp léegi nii lay wax sax bi lay waxaat ba ci lii ñuy woowee nit ñi def bu ne moom suñu jeex daa bëgg na démission si si bilaay ñëw sëriñ bi nga xam ne ñaar ngeen dama koy def nañ ko wax ndax seen duma ko ci woon man ay député ay conseil départemental ak ay maire yëpp seen duma man benn ambition la am mooy yóbbu ko pare 2024 bi ma jàppee moo gën téye su ma demee bu jàppootu moom moo gën téye bi dama koy bàyyi toogaat fa ma toogoon dëgg bëgg ndax bu ma xewee ci politique ma ci engagé wu nit ñi di ma ci sànq gannaaw yàlla bi moo ko jar te li ma ko jar gis naa ko heure bu ma xëyee damay gën a gis ne tax ma engagé ko rëccu moom di santaan nag waa Pastef Touba yi ma àndal yëpp ku lim tuuti ndax tamit bu ñuy wax Pastef Touba du Cheikh Thioro dafa am mbooloo mu ci jàpp lool ba liggéey bi mën a law ci àdduna bi yëpp ñoo xamante ni tey jii ñoo raw Cheikh Thioro yi ñàkk ñoo ëpp at ñoo ëpp lépp nangoo topp ci gannaaw Pastef bu nga xam ne kii mooy kii mooy kam li nga wax tamit ci sëñ Moussa sëñ Assane yi maanaam bu ñu bokk bàyyi maanaam sëñ Assane bu dee am na benn xarit ci àdduna bi sëñ Fall bi mooy xarit
ñoom ñaar duñ ñaar kenn moo tax bi ñu ñëwee parti dafa ñëw ba ci sama kër ñu génne ko sëñ bi la non bu leen naree boole moo tax ma tudd sama rak ñoo bokk doon bàyyi moom la bàyyi na ko ci ak ñu ngi yaakaar naa ko ci naan kon politique mënuñoo boole te duñu boole politique du mu boole kenn ku sant bàyyi léegi daal laa xam ne moom ñu ko may kenn ku yàlla bi Ousmane ma yaakaar na mën naa yor réew ñu fay def xaalis def attaque loolu moom moo leen doon sama attaque mais leneen lu ci doon loo ko def mën naa ko ci kon nag moom liñ bokk mënuñ ko seet moo ko doon lépp waajur bu jigéen maa ngi loolu la ma ko wax sama waajur loolu la ma ko wax kon dama lay confirmer ne maa ngi leen di jëm fekk na ma ci jëm wax te loolu sëñ bi ko moo jékki-jékki xam ne nakam naa man ma ko def kon dama ko sant bu baax di ko gërëm nga xam ne politique loolu ñun ay dañoo war a di boole mais politique waruñu xaaj ñun ñu bokk seen boo gisee seen kala xew bi sama xol dajee seet ndax loolu rek moo war a am leneen moo tax maanaam loolu rek moo war a am politique gën wax lu ñu gën seen kala xew bi sama ko waxee rek bu yàlla dogal ne day am discours bi nga dafa rafet ndax ay nit naan da nga dem ci condition bi gañe nga félicité ci sëñ bi boo ñu dara ni ma ko waxee woon rek sama doomu bàjjen lay dem sama may ma koy ma ko def ni ngi def yaay ak sama bay kon avec benn famille ko yor saag bi yow dañu la war a gis saay ñoo fi nekk depuis 1960 ba léegi dañu muuru ci suñu kaw bëgg ñoo jàpp ay jàpp li ñu xam ne lii war na fee jóg war nañ ci dugg si ndox mais buñ demee ba réew mi demee coon El Malick mii ni ma ko xamee ak ni ñuy dundee biir kenn ma demoon ngeen fekk waajur mu wax man damaa waaru ci xam naa ne kii moom doo ko dem kees bu koy def si waaye buñ demee ba réew mi am mel noonu dañuy delluwaat fañ nekkoon pose ne liñ nekkoon te bëgg kon ñu ngi sant di gërëm di xam si jàpp gi ñu jàpp moo duggaale ba ñëw si Abdoulaye Cissé ñoom bàyyi dana ñëpp jàppale ndax ñoom ñëpp mbir ñu morom kenn ñooñu lépp dafa kan fan bi yëpp mais boo ñu gisee doo xam ne ñoom sëñ Abdou bis bu yàlla sàkk mbir bu heure bu xëy moom lay njëkk woon su may tëdd moom lay sujjee woon loolu moom ñi ma xam ñëpp xam nañu waaw loolu nangu naa benn bi topp président Sonko lu muy wax sëñ Abdou maanaam ci man la koy jaarale sëñ Abdou bu ñu wax Ousmane ci man la koy jaarale te loolu samay at mooy moom sama xam-xam kon loolu bu ñu ma ko fonkee teg ma foofu dama ñaan yàlla cër boobu ma mérito li tax ma mérito rek ma bañ a trahir tey li ñu seen doom ma mot waaye daal maa ngi seeral yàlla say bis bi bokk na bis yi ñu nekk àdduna bi ndax ñi may àndal ci politique bu ñaawoon buñ ñëwee nii ñu ñëw ndax wax naa ko léegi jigéen parti bi ma faatoon mais man moom la nekkoon ci bis bi ba nga ànd ak jigéen ñëpp ndayante bu sëñ sama bàjjal politique moo tax ma xam ko kenn aussi ci leeral ne sa kon politique moom li ñu wax rek heure boo xëyee yaa ngi ciy yokku ndax heure boo xëyee xam nañ ko xam ko yow xam nañ ko kon ñu ngi sax toogaay bi yàgg na te tàng na lool projet jàmm bi international ci sama xarit jóge ba Dakar bis bi sëñ Matar Sène mii ne da nga dem kenn la ci woon ma dama parti bu dee xam naa ci parti bu dee xam naa ci parti bu dee xam naa ci ma Matar Sène sax ci parti ndax ay conseils yu may def maanaam bu ma nit woon bu nit dee woon sax di ma jéem a yàq ci Matar bu ko coupé sax Matar dina woon sëñ Cheikh wol jiw di mer loolu kuy defal moo ko mën loolu wax na ko wax ci biir daan la woo ma waxtaan ak moom ndax affaire bi noonu la di rafetal te xam nañ ne bu ko sëñ bi waxee rek Matar bokk na ci juróom ñi nga xam ne ñoo fonne parti bi te gisoo dara la ko parti bi defal mais ñàkk na poste ngir parti bi kooku jël na bu tey fii ñun ñëpp ñu xam ñàkk na liggéey ngir parti bi nekkoon ci fonctionnaire yi gën a kawe waaw Khadija Michael moom ci kër gi la bokk moom fii la yaakaar fële def lépp kon bu ñu ñëwee war na fay ñëw ñu ngi ko ci sant nag ci déplacement bi docteur Diagne moom man coordination comme man fa la bokk ndax sama waajur mi jigéen fa la def kon yaakaar naa comme ne ko Ousmane waxee waaye ñaari résultat bokk yi mu gënoon a xaar ngeen ne bi résultat élection yi jeexee nekk duggee ci léegi dëgg résultat dara mu yu tubaab yi dëgg ndax nee na yu tubaab moom seen yow seen jax yaram nga ma sàmba pour nga nekk dëgg léegi daal di muti perte fépp perte da bañ a perte daal mu dem loolu bu fekkee ne wax na ko fu mu teg moo baax waaye man mii dama naa résultat xomba ni ma ko war a xaar daal di yenn résultat ndax man boo sañoon ñett dëkk yi mu ko perte muy Jolof bi ndax sama wàll yi kenn su kenn sol leeral sa yu métti nag daa jógee Touba ñëw Mbacke Bari war ay Mbacke delluwaat Touba moom bàyyi sax bi sama moom Mbacke Bari lañu war si delluwaat parce que élection yi mais élection yi di jaraw sëñ bi joxe ndigal fi yëpp nañu woote liste yenn askan bi ngir almari yàlla nekk ndax la nga perte yi xam mooy sax fii moom ku xam ne bu la gën xam ne bu ñu nee war a ànd na yow bu ënd tey dañuy xam ne ënd dina xam ne ënd
man noonu laay xam kon daal ku lim jub ñu fi nekk ñëpp am na ñoo xam ne bëri na man bokk ñoom laa ko waaye daal lii de woon daa ko leer kàddu yi am na solo lool Mbacke dañ jàllal délégation yi nga xam ne ñoo jógee ci président Ousmane Sonko El Malick sëñ Makhtar Sène sëñ Fourès yéen ñëpp nee na mi ngi yëkkati kàddu yi nuyoo yu jëm ci président te ko seen ndox nee na kàddu yi sëñ Cheikh mi doy na ko sëkk ndax li tax mu mën koo bàyyi muy wax ak am réew di waxal aw askan loolu moo tax buñ toogee ci saal moo ko mën a bàyyi mu waxal njaboot gi rek ndax assemblée nationale njaboot ga nga xam ne voix yi nga xam ne moom lañ voté ngir sëñ bi war a jàll moo ëpp ñi ci saal kon nee na la tax mu wóolu ko foofu moo tax mu wóolu ko ci kàddu yi waaye nee na day ñaan rek nee na mi ngi ñaanal sëñ Abdou Mbacké mi ndax nee na sëñ Abdou la ma dañu la woon sëñ Cheikh Thioro mii yaay bàyyam loo ko war a digalal foo ko war a joxoñal foo war a yóbbu nee na moom de doonatu ci dara lépp yow te nee na mi ngi lay sant ci taxawaay bi te nee na moom sax day wane ni moom bu fekkoon sëñ Cheikh Thioro benn bàyyi daam mooy sëñ Abdou Mbacké mi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm yàlla na la ak mbokk fay Serigne Touba fay la ndax nee na xolam seet na ci taxawaay bi loolu nee na mboolem patriote yi yëpp mi ngi leen di seedeel bi ku ci amoon looy wax sëñ Cheikh Thioro ni damooy dem ca bàyyam wax ko bu ñëw ci moom demal ci sëñ Abdou wax ko kàddu yi sëñ Alaaji nag ku ko xam du n'importe qui ci réew mi Serigne Cheikh xam sax Serigne Cheikh Thioro ñaari maam yi mu am yëpp sëñ Touba dëkkam yi yëpp histoire ñaari maam lañ ko dégg ñaari Balla Thioro boo ko ji juutalee mooy doon Jurbel boo ko jëfee ci beneen sens mooy Balla Thioro Serigne Cheikh Thioro Serigne Fall jox ko fii Serigne Cheikh xam sa Cheikh Alaaji Fall mi waaye doo ko dégg ci rajo doo ko dégg ci télé kenn mus koo gis fenn ko ne kàddam du gudd day jëf rek te jëfama ngi nii toog kenn du ko def kon nag dañuy jël kàddu gi rek jox sëñ Abdou Aziz mu ñaan nangu leen ñaan moom Serigne Moura Fall nangu leen ñaan nangu leen ñaan sëñ Abdou Aziz ngay ñaan Mbacke Ball waaw sëñ Cheikh Thioro moo doon jëwriñ ja ñu déglu ma am sama sant ko waaw ñoo xam ne li may sant mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom Cheikh Thioro bi sëriñ bi nee daal cantu boppam maanaam sama cant bopp mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Cheikh Thioro di ko jàppale ci Touba mun maa dim ñëpp ba àdduna sosoo ba léegi koo fi gis maanaam mu réussir ak mission dafa am ñu àndal mission keroog bi suñu tubaab di jóge fii boo maam Thierno fii ci dëkk bii denc ko njaboot ak bu ñu ko yónni mu dem Ndar su fekkoon amuloon ku mel ni maam Thierno wala keneen ku mel ne man ko def dana def ci mission kon jëmmi Cheikh Thioro mën na mat la mission bi su fekkee man na ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ba am ndam li maa ngi leen sant leen gërëm bu doon jëm Ousmane Sonko donc du réussir daal li tax mu réussir li mu bëgg mooy ñi mu ànd kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Cheikh Thioro ci liggéey bi ci Touba te ñoom ñëpp ma mën ne la ma xam ne leen mën a jaar seen kenn ku ne laa xam ne nga ànd ak Cheikh Thioro ba coowule na moom dara damaa gis jamono ji képp koo xam ne dëgg la tax a jóg doo ko jóg aposte yi jarul xëccoo ndax wërsëg doo ko am na ñoo xam ne mën nañoo tudd ba naroon ñu yàlla ne ñëwal jël ko am na ñoo xam ne mën nañ seen dund képp mën nañ ko jël ko tax ci wërsëg yi suñu borom di séddale ci la bokk bu ko yàlla joxul doo ko am dëgg la bëgg fay topp ko am moo tax damay wax ne toujours bu waay wax ci mbokk rawatina koo xam ne dañuy tudd sëriñ bu wax man parce que ñëppay ko rek waaye rawatina ko nit ñi dañoo war a roy ci yow dëgg la damaa wax léegi ci suñu Cheikh Thioro ne ko Cheikh bi gone la waaye man boo gisee ma mën a ànd ak moom dañoo bokk bari na ñoo xam ni man nañuy gore ba alal ñu ko ren dëgg la am na ñoo xam ne saa yu jigéen feeñee ñu saali su alal doy ñu saali su oto bala doy ñu saali loolu nag mooy ñàkk xam sa bopp ñàkk xam ne la seen waa defal ñàkk gëm sa bopp waaye adduna bi ku gëm sa bopp nga xam ne luy jeex ba bare ba ko kon nag suñu Cheikh gën a la ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ba ak si bis nga gën ngay waxtaan ak ñoom bu ci kenn di wax loo xam ne bu Cheikh Thioro toogee doo ko bàyyi bi lu ñu la wax wala ñu wax ko bàyyi jël wala yéen ñi ànd ñëpp lu ñu leen wax waxtaan leen ko suñu Cheikh loolu leen waral bu ko jàkkee wax leen loolu mooy yàggal am nit ñi nag dañoo toll foo xam ne fu ñu toll nii yàq daf leen a gën a defal fuy déglu nit ñi fu ñu toll nii doo def lu baax rawatina suñu dëkk yi ñu toll nii sa diggante ñi nga ànd ci ko yàq loo war a lijjanti wala loo
war a wax ni wax ko bu ko wax ci biti bu ko wax ci kaw wax boo leen waxaate soo koy def rek doo ñëw day kenn santal bu digli kenn ci ñoom yéen a àndoon liggéey ko yàlla may leen ba ngeen ak te bu ngeen continuer noonu kanam rek la jëm ndax wóor na ma ne ñi ànd ak yow topp sa ginnaaw fokkatu ñu te lépp loo xam ne bàyyi nañ ko yow itam nga def leen naw la ànd ak nit ki bu fekkee da ngaa bëgg sa da nga koy def naw looloo yàq jamono am na sëriñ soxam naw la woon ñu ànd am na politicien naw la woon ñu ànd ñëpp nag ay naw de lañ bu dee nit ñi suñu tubaab dama la ñu xam waaye suñuy waajur gën ñu kenn sant donc suñu tubaab la ñu ko ku xam loolu nag da nga doon jamono góorgóorlu bu baax mën na yàlla jërëjëf Mbacke ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolosu notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf